asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maître Moussa Diop, président parti AG Jotna And Gor. damay intervenir aujourd'hui ci loo xam ni ci actualité la sur le plan politique au Sénégal, sur la bonne gouvernance nga xam ne man dama ci attaché du crédit. tey presse bi dafa génnee ni loo xam ni quelque part man bettuma bettul aussi And Gor yi. mooy lan fan yii wees dégg ngeen Sénégal ñuy wax ni jël nañu xaalisu askan wi muy ay deniers publics di ko indemniser ay militants d'un parti politique au pouvoir mooy le PASTEF. loolu nag wax nañu montant 108 millions te loolu à la suite de li nga xam ni moom la ñuy naan un arrêté du ministre de la femme et des solidarités moo ko jël te waxtaana ci ak kenn lu dul ay militants PASTEF ay responsables PASTEF. bu ñu naan rupture nag ak bonne gouvernance ñun lu ñu doon xeex du lii moo taxoon ñu luy xeex xaalisu askan bu ñu ko jëlee képp ku ko laal da nga war a justifier lu tax nga utiliser ko ak noo ko utiliser. loolu nag comme que li may wax rek ne bettuñu tey ñu yeewu dégg ni lu ñu daan 10 millions prévoir nañ ko jox képp koo xam ni sa bakkan rot na ci événement wu 2021 ba 2024 mais également képp koo xam ne téenil la yóbbu la prison ci période boobu 2021 2024 daañ la jox 500 000 francs ci ndàmpaay la ñu naan indemnisation ñenn ñi ci ay hauts responsables du PASTEF ne non assistance la. mais dans tous les cas xaalisu askan bi lañ jël di ko indemniser ay militants politiques te loolu warul am. man nag homme de droit la te xam ngeen samay position sur certaines questions bu wax jotee noppi sikk la wax dëgg moo fi rek loo ci mënti kii nag quel en soit le prix lu am solo mooy li ma gëm en tant que homme de droit mooy indemnisation day fekk ñu ne kii mooy responsable mu indemniser wala kii mooy victime te loolu justice moo ko war a décider. justice nag décider gul dara xamuñu kan mooy victime parce que du uniquement ay militants am na ñoo xam ne perte nañ seen ay bien lakk nañ seen ay kër am na ñoo xam ne seen ay station service am na ñoo xam ne lakk nañ seen ay oto yoo xam ni tamit am nañ ci ay conséquences yoo xam ni am na ci ñooñu yëpp ce sont des victimes te loolu bu ñu koy def ñëpp ñoo war a toog dans la transparence mais jël liste rek ne 2179 personnes ñoom ñooy des victimes commencé leen di leen jox te kenn autorisé leen woon li ko loolu du loolu moo taxoon ñooy xeex. xam nga lu am solo mooy xaalis askan bi ñu koy jël surtout par des décrets d'avance waxoon nañ ko fi dañ ko war a yóbbuwaat assemblée nationale ci article 23 loi sur la finance loi des finances dafa ne terewuñu nguur bu toog jël ay décrets d'avance waaye nguur bu toog jël ay décrets d'avance dafa war a yóbbuwaat décret bi à l'assemblée nationale pour ñu ratifier ko par les représentants du peuple mooy les députés loolu amul. je comprends nag tey pourquoi assemblée nationale votre loi au budget 2025 LFI bi ñu yóbbu ko fu ne kenn du ci waxtaan kenn du ci discuter ce sera sans vote sans discussion parce que li nekk ci biir moo tax ñu war a laaj qu'est-ce que c'est que ça. donc loolu également c'est des actes yoo xam ne qui ne sont pas pour la rupture mais lu am solo in fine mooy li fi xew Sénégal 2021 2024 dafa ñëpp ko ñaawlu ba ñu rey ci ay xale bakkan rot si lu ñu diggee woon askan bi mooy bu ñu toogee te defe naa ni man combattre naa pour uniquement ñu toog ci également ci laa bokk bu ñu toogee loi d'amnistie bi di nga ko war a abroger ñëpp d'accord ci loolu lañu jaay Sénégalais yi lu ko yéexal nag actuellement te assemblée nationale aujourd'hui amul liggéey bu bari lu dul di yëkkati ay immunité ci la seen liggéey la bokk mais war nañ leen woo pour ñu teg leen naka la ñuy defee pour abroger la loi d'amnistie. C'est une urgence urgente c'est une promesse électorale c'est un programme de campagne diggee bor la au lieu di jël ñooñu di leen jox xaalis pour un peu les calmer. je pense que mënuñu suul la réalité c'est qu'on veut que la loi d'amnistie soit abrogée parce que bu ñu ko abrogé man mii di wax ak yéen j'ai été arrêté pour des raisons politiques man mii di wax ak yéen la loi d'amnistie couvre li nga xam ne moom laa fa wax ba ñu may yóbbu prison pendant 3 mois
buñ ko abrogé man mii damay wuyu ci donc loolu moo am solo et non di jël xaalis di jox ay nit pour les calmer surtout en toute nébulosité et surtout absence de transparence loolu nag dama koy ñaawul en tant que président de And Gueuri Jotna et waa And Gueuri Jotna seront toujours là comme sentinelle de la République pour que lépp loo xam ne mi ngi dox ñu wax ko lépp loo xam ne baaxul également ci bonne gouvernance ñu wax ko parce que ñi fi jógee bu fekkoon ñoo def lii coow li dana bëri loolu maa ngi leen di gërëm di leen sant ba incha allah bi beneen yoon